الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. suñu bayaan dañ koy sof fi ñu yëkkatee jataay bi ci ajuma ji jàll te mooy sëy yi nga xayeeti ni bi bu ñu ko yëgee ci wàllu sariatu islam dañ koy tas. ajuma ji jàll ñoo ngi ci woon ci yi nga xayn bi buñ ko yëgee te boroom kër gi wéetagul ak soxna si dañuy tas sëy ba. su fekkee fekk nañu wéet dañuy bàyyi sëy ba jàll te bu dee ab charte lañ ca sartante woon ñu dindi sart boobee. tey nag fi ñuy indiwaat mooy yi nga xam ni moom dañ ko war a tas. bokk ci sëy yi nga xam ni buñ ko yëgee dañ koy tas mooy sëy boo xamante ni bii sart yi nga xam ni bii moom lañ wax ni sart yooyu mënta ñàkk ci ab sëy da ci am sart yoo xam ne bu ci amul sëy bi baaxut. lu mel ni kilifa ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam dafa wax ni bépp sëy boo xam ne bii takk nañ ko te amul kilifa sëy boobu neen la buñ dee wax kilifa nag mooy ci wàllu baay wala mag wala rak wala doom ju war a maye yaayam niñ ko wax jaaral nañ ci sax. bépp sëy boo xam ne bii kilifa yooyu takkuñu ko te amul leneen ngànt wala tribunalub islam bu ñu demee am na sëy yoo xam ne tribunal mën naa dem ba takk ko. bu dul loolu sëy boo xam ne danga nit ki daa seet ku ko neex rek ni ko maye ma bu boobaa te amu ca kilifteefum ki ko war a may bu boobaa sëy booba buñ ko yëgee dañ koy tas ak àla kul xaal dañ koy tas ndax ponk yi war a tax sëy bi baax dafa manqué muy kilifa maanaam jigéen ju daje woon ak kenn rek ni nañ ma ko may loolu bu boobaa sëy boobu baaxul dañ koy tas. wala boog li ñuy wax sarixu sixaar waxaan nañ ko sarix waccu sixaar sarixu sixaar mu rakkabu sixaar. sarixu sixaar mooy ñaar ñi kenn ku ne may sa morom soxna dañuy sartante kii ni ko danga may soxna ma may la soxna moo xam seeni doom la moo xam seeni rakk la waaye duñ joxante dara. boobu fuñ ko fekk dañ koy tas ala kula moo xam yàgg na moo xam yàggu dañ koy tas. ak sëy boo xamante ni waa ji bi mu koy takk dani man kat daa ñëw ci bokki soxna si ni leen dama koy takk waaye bu ñu yeggee ci délai sàngam fii nangami at dama koy tas wala fii dañ ma fi affecté may liggéey si seen doom ji bu ngeen ma ko mayee ma takk ko su may delluwaat dama koy fase nga xam dañ ko xam jaxaran mu wax leen ko bu boobaa sëy boobu buñ teel a yëg ni loolu la demee dañ koy tas. borom xam-xam yegg na ci ni waaw waa ji bu ko fasee ci xolam te waxu ko kenn nag ñu ni nag bu boobaa kooku digganteem ak boromam bàkkaar boobu digganteem ak boromam foofu islam attilewu fa kenn waaw. bu boobaa moom bu fekkee dañu daay takk soxna si te moom doo nga digganteem ak boromam la xam na xel ni moom lim yéene bu ko takkee bu fii mu nekk nii buy dem da koy fase def na bàkkaar bu rëy digganteem ak borom waaye nag bu boobaa islam du ko ca teg yenn wax wala leen li ñuy aay day mooy nga dem ci bokki ku jigéen ki ni ko ni leen damay takk seen doom ji waaye nag àpp sàng mu ca eggee dama koy tas. loolu buñ ko yëgee dañoo war a tas sëy boobu fa saasa. wala sëy boo xamante ni bii nii sëy bi ñuy wax nikaaxu sirri mooy nga dem ñu may la soxna nga ni imaam bi ak ña doon seede dama bëgg kat sëy bi na yem suñ diggante rek bu ko sama soxna dégg bu ko suñ waa kër dégg. sëy boobu dañuy wax ni bu fekkeeti ni yëg nañ ko dañ koy tas. yàggaay bi nag dañuy natt ci ni mën naa am mu yàggee ñenn ñi dañuy wax ñetti at ñenn ñi ñaari at ñenn ñi ni yàggaayu jamono fenn fu ci nekk la ñuy jàpp ni lii kat yàgg na lool. waaw li ci ëpp solo daal mooy ñetti at sëy boo xam ne dañ koo takk te dañ koy nëbbu ñetti at bu boobaa buñ ko yëgee feeg matul ñetti at buñ ko yëgee dañ ko war a tas waaw. te it
bu fekkeeti ni waa ji bi mu koy nëbb dani imaam bi ak yéen seede yi dama bëgg mu yem ci suñu diggante, sama soxna bu mu ko yëg, sama kii bu mu ko yëg, bu boobaa dañoo war a woo mboolem ku bokkan ca nëbbu googee ñu ko doon nëbbu tribunal islam, dañ lay teg ay daan, moo xam dañ lay tëj nangami fan wala dañ lay alamaanloo ngir loolu ngeen yéen ñi bokkan ci complot ba kenn ku ci nekk bu ëllëgee foo fekkete ku koy def sax nga bañ koo def. maa ngi wax nag ci masabu Malik waaw, ndax léeg-léeg lii di nga ci dégg kenn ku ne di ko tawileen na nangam, waaye loolu ci masabu Malik al arjax loolu mooy atte ba. ab sëy kenn du ko nëbb, yonent bi noonu na su ngeen dee labat dee leen ko yalu, dee leen ko nëbb, waaye bu ngeen dee fas sëy na biir. waaw ab sëy duñ ko war a yëgle waaye di ko nëbb, loola islaam daf koy aaye. waaw bokk na ci sëy yi nga xam ne fuñ ko fekk dañ koy tas, moo koo xamante ni bii kii kët sa yaay la ba ca maam aadama dañ koy topp noonu. lu mel ni tey sa yaay rakkaatam ba nu mu lawee ba keramu yegg ci sunu maam aadama rek kooku dañ koy tas. waaw waaye nag aayewuñu sa yaay ci boppam rakkam am doom nga takk ko, niñ ko waxee ci nu wolof doomi ndey dagan na nga takk ko, waaye sa rakk yaay kenn sañu ko takk. waaw nu mu sa maam di nga xëy moo jur sa yaay kenn waru ko takk, maamata jàll ba jàll kenn waru ko ci takk. lu mu lawet ak nu mu lawee ak lu mu sori bu fekkee noonu la demee boobu sëy fuñ ko fekk dañ koy tas. léeg-léegi dañuy wax ni léegi-léegi ñu laaj ni waaw léegi sëy boo xam ne ñaar ñi waruñu sëy bu ñu sëyee ba ami njaboot nu ñuy def. bu dee lu mel nii la nga xam ne tey nit ki kat daa dem toog takk yaayam ju ndaw wala bàjjanam wala yi nga xam ne bii islaam dafa wax ni boo leen takkee ci ñàkk na xam ba sëy ak ñoom ba ngeen am ak njaboot, su bu boobaa dañuy tas sëy ba, waaye njaboot ga du tee ki leen jur seen baay lañ koy bàyyile, bokkut ak attem njaaloo déedéet, ndax boobu suba lañ ci amoon wala aw lënt lañ ci amoon, moo tax lu mel noonu danañ tas sëy ba ala kulaal ak nu mën a demee dañuy tas sëy ba, waaye njaboot gi nag njabootu ku góor ki la seen baay moom lañ leen di bàyyile, bokkut ak am njaaloo. kon képp koo xëy ni bii sa yaay la wala sa maam la, yu mel noonu yooyu yëpp des koy aaye, wala koo xëy ni sa bàjjan la, wala ñaar ñoo xëy ni bi tey soo leen boole woon ci genn buum ñoom ñaar duñu mën a dencante. waaw mel ni nit ak bàjjanam, nga takk bàjjanam boole leen ci genn buum, loolu dañ koy aaye. wala nit ak rakkam, nga takk soxna jëlaat rakkam boole leen benn yoon, loolu dañ koy aaye. aayewuñu nag nga jël kenn ki ba tàggoog keneen ki dem takkaat keneen ki ca des, loolu aayewuñ ko. waaye li ñu aaye daal ñaar ñoo xëy ni bii bu fekkete ni kii góor la kii jigéen la duñu mën a sëy ñoom ñaar, nga boole leen ci genn buum, foofu boobu sëy fuñ ko fekk dañ koy tas fi saase. naka noonu nit ki mënta takk doom ju jigéeni doomam, lu mel ni ab sët, kenn mënta takk sab sët. koo xam ne sa doom ju góor dafa am doom ju jigéen mënoo ko takk. naka noonu sa doom ju góor it soxnaam bàyyi mënu ko takk. waaw wala kenn mënta takk soxna maamam ji jur baayam. waaw yooyu yëpp dañ koy aaye. lu mel ne tam nit ki mënta takk ab jarbaatam, loolu lañuy wax ibnatil uxti, maanaam yow ki nga bokkal ndey ak baay wala ngeen bokk baay wala ngeen bokk ndey rek mu dem am doom jooju yow mënoo ko takk ndax sab jarbaat la bu dee jigéen. naka noonu bu dee góor la tam su fekkee ni dafa am doom joojee yow doo ko mën a takk bintul axi
bu fekkete ni yow yaa kii yéen a bokk ndey ak baay wala ngeen bokk benn baay wala ngeen bokk ndey te mu di góor mu am doom du jigéen yow bu boobaa mënu ko takk bu boobaa waxal nañ ko wa ammatun mooy tànta sa rakk yaay kenn mënu ko takk wa xaalatun mooy bàjjan kenn mënu ko takk kon yii mooy al usul ak furu' yi yii kenn mënu leen a takk mën na gën naa law waaye da nga ci ni ma ko tënki noonu rek boo xasee ni kii yaayam rakk yaayam di jàll nu mu lawee rek ak lu mu law kooku day xaraam ci yow boobu sëy fu mu amee fi ñu ko fekk dañ koy tas bu dee sa doomi rakk la ak lu mu law bu boobaa dañ koy aaye waaw dañ koy aaye bu baax a baax kon ci wàllu tey li ñu indi woon ci sëy yi nga xam ne bi islam fu mu ko fekk da koy tas moom amul ñu naan yàgg naag yàggul ak yu mel noonu lii lañ ci mooy bunt bi ci mujj ci sëy yooyu bi ci gën a ràññi ko nag mooy sëy bu ñuy nëbb boobu moom lu mat a bàyyi xel la ndax bu fekkee ni teel nañ ko yëg moom sëy bi dañ koy tas bu fekkee dem na lu mat ñetti at ndax boroom xam-xam yi dañu wute ni yàggaay bi ñetti at ñii di ñaari at ñii ni yàggu aada boobaa danañ ko tas bu ko ëppee nag ñu ni bu ko ëppee mën nañ ko bàyyi ndax yëg nañ ko ndax lam ca doon bañ yëg nañ ko waaye buñ ko bàyyi mu jàll itam dañuy yar mboolem koo xamante ni bii àndoon nga ca complot googu wala nëbbu sëy boobu yeneen yàlla defal jàmm def ak mucc te sax na ci diine islam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fi amaan laa ba ajuma